léegi nag ñun kenn ci ñun pour le moment jotagul na muy Makhtar Sarr donc citation directe bi mi ngi nii. tey ci alxames ji laa jot plainte bi mi ngi nii ma téye sama loxo muy citation directe nga xam ne ni man la ci cité ak Jupiter Diagne bi nga xam ne moo jiite DTV ak groupe Excaf woonu ci tribunal ci kanamu procureur le 11 août incha allahu taala. citation directe bi dañ cee wax ni moom dañ koy tuumaal complicité de diffamation mooy nit ku sosal nit sos yi ñu wax ko ñaar benn bi mooy dafa wax ni kooku góor jigéen la te loolu moom fooguma loolu amul beneen bi ci des mooy dafa wax ni dafay dooleel dafay jàppale góor jigéen li ñuy wax promotion dafay jàppale dafay fësal dafay jàppale góor jigéen la promotion. ma leen di wax nag ne jot naa ci ak xol bu sedd guy ni ma ko bindee sama page Facebook ak kontaan lool waaw ak kontaan lool bi ma jotee plainte ak citation directe ci lan laa ko jotee ci waaru diine ci lan laa ko jotee ci dénoncer lu bon ci lan laa ko jotee ci bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal. alors loolu man li ma ciy wax mooy d'abord Wally Seck benn yoon Wally Seck ñaari yoon Wally Seck ñetti yoon. les questions pertinentes yi nga xam ne moom la ñu waroon a poser mooy Sénégal ñaata artistes ñoo fi nekk xaw ma ko de wax dëgg yàlla mais yaakaar naa ni ku leen doon lim mat nañ 100 wala ñu ëpp ko mais léegi lan moo waral moom dong lañ ci tudd di tudd mbirum góor jigéen question boobu bëgg naa nit ñi xalaat ci te tontu muy benn. waaye ma leen di wax rek di leen fàttali ne leen maa ngi conscience bu tranquille yëgu ma ne sax ku tudd Wally Seck mi ngi dund tey laa soog di xam ne Ibrahima Wally Seck la tudd bi ma gisee citation bi ñu bind ci turam may wax la mu waxoon dafa waxoon bi muy def vidéo bi ne bu ko kenn ñaan njekk ci pour mu dellu ginnaaw ci li mu nar ma ne maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaan loowuma kenn njekk sama digganteeg Wally Seck Wally Seck moo porté plainte Makhtar Sarr ñu war a dem ci yoon na doom neex ndayam. ñaareel bi yow Wally Seck sa baay Thione Seck yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko kenn mësu koo tudd mbirum góor jigéen daal moom dong lañ ci seet mel ni muy benn sëb ci mboolem artistes yi nekk Sénégal dong yow lañ ciy tudd mbirum góor jigéen lan moo ko waral bu dee notoriété bu dee am succès Youssou Ndour musuma dégg ku ko gam-gamle ak mbirum góor jigéen te pourtant àdduna foo tourné nit ñi xam nañ ko ci li muy def. vers criminaliser ngóor jigéen ci la ñu nekk Wally Seck ku ndaw la ci biir li ñu tax a jóg taxuñoo jóg sax. dama ni ba ci ñeneen ñi nga xam ni sax am nañu disque d'or dégguma kenn kuñ ci tudd mbirum góor jigéen lan moo tax yow rek la ñuy tudd ci mbirum góor jigéen c'est la question que les gens devraient se poser. pourquoi yow rek la ñuy tudd yow Wally Seck pourquoi yow rek la ñuy tudd yow yaa fi gàddu saagub jigéen yaa fi sol ab bésu xawma la yaa fi sol yérey góor jigéen ñi wax nga naan dañ ma ko jox xawma ko nangam te li gën a grave ci mois de juin ak juillet ci nga koy def mois de juin ñëpp xam nañu mooy le mois des fiertés mooy weer wi góor jigéen ñi tànnal seen bopp ngir ni ci lañ war a siggi ndax siggi nañ ba noppi nga ni da nga ko def te kenn du ko wax. gis nga li góor jigéen yu Europe ñoom ñoo ko def di ndokkeel Wally Seck ci jàppale gu mu leen di jàppale kon yow buñ doon dañ lay jiiñ ak ndëmbit fekkuñu la sax ngay seeñu yéeni gone yéeli mag mu màggat ngay nekk di signé seeñu ko seeñu yeeli ndeyam seeñu yeelu bàyyi. ma ne maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaan loowuma kenn njekk sama digganteeg Wally Seck. man nag Ababacar Mboup maa ngi xaar sama citation directe dama ne yow Wally Seck yaa ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal te du tey nga ko tàmbali yàgg nga ko def man nag duma xaar sama citation directe man wax ma rek fi ma koy jëlsee man naa koy jël si sama bopp man
te it maa ngi woo sénégalais yi yëpp it ñu def même déclaration bi mu porté ñu plainte ñun ñëpp